alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk yi nekk ci Ahlul Bayti TV bi ak ñi nekk ci Xum TV bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di la seen jàmm ak seen jàmm yaram ñëwaat nañu ci vitaminaat yi ñu doon jàng xëy na tey dañoo amoon ay galfan ba mënuñoo joxe leçon bi waaye ñu joxe ko ci biir guddi gi tey vitamine C lañ yemoon tey dañuy def vitamine B2 vitamine B2 vitamine B2 bokk na ci vitamine yi gën a am solo ci li nga xam ne moom lay jariñ yaramu doomu aadama ji tàngooru yaram ak yu demee noonu vitamine B2 nag lépp lu jóge ci meew wala soow wala lu mel ni ay salade ay mbuum ay yi nga xam ne ay xob lay nekk ak nen man nga cee fekk vitamine B2 léegi nag koo xam ne sa vitamine B2 dafa manqué lan ngay gis da ngay lox da ngay kot-koti di lox sa loxo yi di lox noonu ñu naan laa yow café moo la jàpp fekk vitamine B2 moom nga manqué day tax ngay lox da lay miir loo day tax sa sëddiit yi di lompoñ nga xam ne dootoo attan sa bopp mën naa tax say bët xonq cur nga mel ni ku wànneen te fekk wànneenu waaye sa vitamine B2 moo manqué vitamine B2 nag boo demee ca anglais ya ñoom danañ ko tuddee itam riboflavine riboflavine nag anglais koy wax waaye tubaab bi moom riboflavine la ñuy wax riboflavine léegi ñu dikkal leen ci vitamine B2 lan lay jariñ ci doomu aadama globule rouge yi nga xam ne ñoo nekk ci sa yaram bu ànd ci sa deret moom ci li koy sos di ko defar la bokk anticorps yi nga xam ne dañuy xeex feebar vitamine B2 ci li koy defar la bokk sa yaram wi di nokki normal di funn gi vitamine B2 moo koy def ngay màgg normal bu dee xale vitamine B2 moo koy def léegi nag vitamine B2 dana dimbale li ñuy wax carbohydrate ak nekk yi muy duggoon yi ak protéinaat yi ci nga mën koo lakk ci sa yaram mu ban laa jariñ vitamine B2 dana yombal nit ki oxygène bi di dugg ci biir rabbu yàpp yaramam di dugg ci biir deram ba egg ca ay wexam di dem ba ca kawaram oxygène boobu nag ku muy manque ci sa yaram da ngay mujj nga am drépano sa baagi deret yi dootul roñati ngelaw vitamine B2 soo ko manqué sa bopp bi day def karaas say karaw di dagg waaye boo ko amee sa bopp bi dootul defati ay karaas yu weex yooyu doo ko gisati vitamine B2 li ñuy wax fer
te mu nekk ci lekk yi surtout sëp soo ko amee ci sa yaram dana ko jël muusu ko muusal ko dugal ko ci sa yaram mu amal la njariñ. vitamine B2 nag am na ci meew, am na ci res, am na ci fruit, am na ci xob yu mel ni ay mbuum yi ngay gis, am na ci tamaate. boo ci demee da nga ca fekk vitamine B2. léegi ñu dem ci vitamine B9. vitamine B9 moom mooy tax ngay am ay molécules yu bees ci sa biir yaram. vitamine B2 dana fekk nit ki ci ay malformation ci bindam, moo xam ci yuur gi la, moo xam ci yuq gi nga xam ne mooy colonne vertébrale bi la. su fekkente ni itam loolu lépp nag fekk googu muy fekk malformation ak fekk gi muy fekk yuur ak fekk gi muy fekk yuq gi ci biir colonne vertébrale mi ngi koy fegal gone gu yaayam ëmb ci biirum ndeyam su fekkente ni ndey ji dinay def lu tax muy am vitamine B2 ci biir yaramam, kon ay polio ay laagoog ay malformation ak yooyu du jar du dal doomam ji. moo tax jigéen joo xam ne da ngaa toll ci ëmb di sëy da ngaa war di jëfandikoo lu lay may vitamine B2, ndax jigéen sax mën na ëmb te du ko xam ca semaine yu njëkk ya. loole nag dana tax boo jëlee ëmb te xamagoo ko dafa am lu ñuy wax homocysteine, loolu dafay manqué ci yow, xel di tey wàccu am naqari deret tifle ak yu demee noonu. ba léegi vitamine B9 dina tax nit ki cancer du colon du ko dal. vitamine B9 dina fegal jigéen muy am canceru ween. canceru ween nag mu ngi gën a yàpp jigéen ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo loo xam ne alcool magaca li mandiwaate. moo tax jigéen ju bëgg a mucc ci canceru ween moytu loolu. léegi nag vitamine B9 soo ko manqué mën na laa indil jaxasoo, mën na laa indil yomba fàtte, mën na laa indil xel mu naqari, mën na laa indil itam yéex a reesal lekk, mën na laa indil itam boo dee gone nga yéex a màgg fekk vitamine B9 moom nga manqué. léegi vitamine B9 ci lan lañ ko mën a jëfandikoo, maanaam lan la mën a jëriñ. vitamine B9 soo manqué deret di ko jëfandikoo dana la dellu si waat sa deret normal. vitamine B9 su ko jigéen dee jëfandikoo dana tax yuuru doom ji mat sëkk, mu amam xel, du am malformation, du nekk nit ku nitoo di ko mbaa muy jànnaxe si juddoo. vitamine B9 góomi bàq mën na koo tax a wér. vitamine B9 des na ko digal jigéen ci jamono joo xam ne dafa ëmb.
léegi nag fan la vitamine B9 am? vitamine B9 am na ci res, vitamine B9 am na ci fruit, vitamine B9 am na ci beurre, vitamine B9 am na ci yeneeni xeet, waaye yooya xeet dafa nekk xeet yoo xam ne daganul ci lislaam, moo tax duma ko jàngale. boo jógee ci vitamine B9 nga dem ci vitamine K. bismillahi rahmani rahim. léegi ñu dem ci vitamine K. vitamine K bu fekkente ni nit ki daf ko mankile mën na ko indil miir. vitamine K bu ko nit ki mankile mën naa tax deret ji di way ci biir yaramam. vitamine K bu ko nit ki mankile mën naa am ak nàccug deret ci biiram. léegi nag vitamine K am na ci lem, vitamine K am na ci tamaate, vitamine K am na ci liy weex ci nen ci ndox moomu. vitamine K am na fa. buñ demee ci jóge ci moom ñu dem ci vitamine D. vitamine D nag mooy vitamine bi nga xam ne dina tax calcium bi nekk ci li ngay lekk sa yaram man koo naan, man koo jël. vitamine K boobu vitamine D boobu bu fekkente ni mi ngi jël calcium di ko dugal ci sa biir deret di ko dugal sa yaram dina waral mu sàmm say yax ba mu dëgër. vitamine K nag su manqué ci doom aadama mën na ko indil ay yax yu funux wala ay yax yuy gaaw a damm. bu dee ci gone yi nag mën nañoo las, mën nañoo nooj, seen yaram yi mën naa nooy. vitamine D nag fi mu gën a bari mooy ci tàngooru jant bi. xam nga ku la wax ne naaj wi am na vitamine doo ko gëm, waaye naaj wi am na vitamine. naaj wii di naaj suba am na vitamine bu ñuy wax vitamine D. loolu moo tax boo dee génn ci naaj bi dalay jox vitamine D donte lekkuloo ko ci li ñuy dundee. waaye nag vitamine D yaa ngi koy amee ci suba ba 9 heures ba ay 10 heures, mooy li wolof di wax ci ñaaglu jooju mag ñi daa def. bu dee ab liw ñu toog yor seen mbàjj talax laayo ko toog ci seen ëtt dàkk naaj wi. loolu boo ko defee yaa ngi jël vitamine D ci diggante bu bët setee ba naaj bi dem 10 heures. waaye nag boo demee ci maa fooxal ba naf saj naaj bi amatul njariñ. waaye bu dee suba teel ba ngay egg ay 10 heures naaj boobu dafa am vitamine D ba noppi te itam amul ay wàññeen. gis nga ndeysaan jigéen ñi bu ñu ëmbee dañuy jóg ay 2 heures topp àll bi di nangi ñu naa leen dem leen dox ci naaj yu baax na ci yéen, te ñoom li tax ñuy war a dox ci naaj bi moo di vitamine D nga xam ne seen yax yi day dëgër, seen yax yi doom yi itam day dëgër, du am ay malformation. waaye vitamine D boobu yaa ngi ko mën a jël ci diggante bu bët setee ba 10 heures jot. ci diggante boobu daal mën nga ko ci jël ci jant bi ci naaj wi te doo amal wàññeen. waaye su weesoo diggante boobu dana nekk ci jant bi nag moom suba ngoon vitamine D mi ngi ci jant ci naaju jant bi. waaye bu weesoo 10 heures jëm kaw day rax leneen lu lay wàññi dara. bu kenn werante nag ne vitamine D nekkul ci jant bi. vitamine D mi ngi ci naaj wii moo waral ñuy doxloo jigéen ci naaj wi. waaye ku ci doxante ti jógal diggante 8 heures
jant fenk 9h ba 10h nga dox li ngay dox waaye bul nekk ba 2h nga di ko dox ndax booba moom di nga am vitamine D de mais di nga yóbbaale yeneeni xeeti posen yoo xam ne mu ngi ci naaj bi te doo ko xam yow aji ëmb ji. vitamine D bu manqué ci yaramu doomu aadama bu dee mag yax yi day nooy yomba damm su fekkente ni mag la ba léegi yax yi day bayliku mu ne la sarang. léegi nag vitamine D lan moo di njariñam vitamine D njariñam moo di day former yax yi nga xam ne moo yaxi doomu aadama rawatina nag jigéen ju ëmb wala gone gu ndaw vitamine D day dëgëral yaxam yi daf koy may doole yax. vitamine D day dimbale gone gu ndaw ci mu gaaw a sax ay bëñ. vitamine D dina tax li ñuy wax calcium ak li ñuy wax phosphore te mu nekk ci li ngay lekk sa yaram bi mën koo jël normal. vitamine D day dimbale say sëddiit ba duñu lompoñ waaye dañuy dëgër. vitamine D dina faj ñàkk a nelaw. fan nga koy fekk vitamine D yaa ngi koy fekk ci nen, yaa ngi koy fekk ci beurre wala fromage, mbaa nga fekk ko ci resu jën yu mag yooyu seen res yi, mbaa nga fekk ko ci meew même bu dee sunguf meew di meew mu ñu wowal saxit danga ko cay fekk. vitamine D dinga ko fekk ci ñaagal jant bi, danga ko fekk ci ashaatu samsi fi sabail bakiri bu suba teelee nga génn doxantu ci naaji suba teel woowu vitamine D am na ci biir naaj bi. foofu la ñuy yem ci vitaminaat yi ci D boo ëllëgee ñu dalewaat fi. ba léegi dañuy bëgg di leeral nit ñi yoo xam ne jamono ju nekk dañ ko war a xam. ba may tàmbali nee naa leen ñaari feebar ba ñett bari na ci Sénégal ba yegg ci lool. benn bi mooy cancer du col biy dal jigéen ñi ci seen kolli njurukaay bari na ci réew mi. beneen bi ci des colopathie bari na ci réew mi rawatina ci góor ñi. la ci topp cancer wu ween bari na ci jigéen yi ci biir Sénégal. waaye li gën a lëmbe nag réew mi te docteur yi ci dëkk yi ci hôpital yi xam nañu ko mooy hépatite lëmbe na Sénégal lool. te hépatite nag mi ngi ëppe woon côté Saloum waaye léegi nag sax dem na ci capital yi waaye côté Saloum la ëppe woon waaye fu mu nekk nii gerteeg Saloum googu ñuy béyee Saloum dëkk yi koy jënd di yóbbu seeni dëkk ñoom tamit nañ seet seen bopp. hépatite bari na ci ñoom lool. dama xamul nag inflatoxine la xawma ñuy segal gerte yi moo leen ko yóbbe wala déet waaye hépatite bari na ci Saloum lool. dëkk yi jëndi gerte Saloum yi di ko yóbbu seeni dëkkit bari na fa lool. te li may wax nii docteur yi xam nañu ko. képp koo xam ne yaa ngi jonjog réew mi ci wàllu faj te di ci am ay résultat man ngaa wax ne nangam biram sàngam la gën a bari. gis nga goitre li dale Mbuur jaar Ngappuru dem Sendu ba ngay egg Bargny foofu la goitre gën a bari ci réew mi. moo di bollax li ëpp ci ñi koy faju foofu la ñu ne. waaye hépatite mi ngi ëpp Saloum ak su may boone Touba daal ndax itam bari na fa. buñ leen ko nëbbee tamit nag loolu moo am. hépatite bari na ci côté Saloum bi lool
bari na côté Bawol surtout Touba ngeen dem seet seen deret yi ku ca am hépatite B wala nga am hépatite virale wala nga am hépatite ba ca dese moo ci yem. hépatite day nekk sa deret doon ay virus di nelaw ñu naa la day nelaw amul garab gu ko tubaab mën a faje trouvé gu ko waaye bu eggee ci saw res da koy tàmbalee yàq bu tàmbalee yàq res wi nag day mujj sa biir bi di sol ndox ndax res wi day toj di fett di toq ci sa biir bi docteur yi mënuñu ci lu weesu roof ci Sénégal di ko xëcc di génne ndox mi di tuur loolu doo ngolañ ci man ba sa res di yàqu te bu sa res yàqoo ba varié da nga koy wàcc mu mel ni chocolat te bis bu wàccoo lu mel ni chocolat moom borom hépatite bu ko wàccoo ba jeexal day tëdd nelaw te nelaw yooyu ca lay continuer dee seeti leen seen bopp ci hépatite ndax bari na ci réew mi gépp garab nag guma leen wax ne am na lu koy faj dafa fekk mu am lu koy faj man jombaate naa ak di wax Sénégal ne leen garab sàngam feebar sàngam am na garab fekk amuñu ci résultat hépatite nag day feebar boo xam ne kenn du ko weer di si ko weer nit mën naa ñëw ak si buróom nga faj ko si buru nga ne di ñëw ne fii si buru faj naa ko waaye dafa am xeeti feebar yoo xam ne des koy faj ci secret waaye kenn du ko faj ci peeñ moo tax sax garab yooyu duñ ko mës a yóbbu ci ay dëkk ñu di ko fa joxe ndax da nga ko ciy bind te soo ko ci bindee ka koy joxe dina xam ne lii garab bu hépatite la ka ko ŋàbb dina ko xam te bu mbuus ma fu mu ko sànni buñ ko xoolee xam ne kii garab gi muy naan hépatite la moo tax dañ koy joxe entre ki mu dal ak ki koy joxe maa mbokk mu sës ci moom waaye duñ ko def nii naan garab gi mooy garabu nangam waaye maa ngi leen di ñaan lillahi wa rasulihi ku ci dégg sama kàddu dem leen ngeen seeti seen deret yi ba xam amu leen hépatite bari na lool ci réew mi te wallahi am na garab manes na koo faj bu doon luñ sañ a jàngale dama koy wax tareet ni Faatiya waaye su ma ko waxee ñu am ñu jóg wax ne danañ ko faj ñu nag garab giñ lay jox docteur da lay jox ne yow am nga ko ba noppi ñu doon laa jox garab googu xooj dong la naan ndox mi kenn du ci war na ay sunguf balaa docteur yi wax ne bu leen naan sunguf yi kenn du ci war na ay sunguf te it ñoom xam nañu ne xawma fande waaye Gandigal am nañu résultat ci pajum hépatite waaye seeti leen seen bopp hépatite amul garabu tubaab te mën naa rey bu dee cancer bi dal ci kolu jigéen ñi am na garab mën naa wér waaye bu dalee jigéen ci garabu tubaab du sotti bu fekkente ni cancer bi nga xam ne mooy nekk donj ci ween am na garab mën naa wér man musuma wax ne garab sàngam am na ngeen def ko te gisu leen la ma leen wax yéen waa Touba ba leen guróori tànk yooyu bëggee jeexal ñii di jënd ay ordonnances yi $7 ak $9 ñu leen di piqûre ak ñuy ñàkk ay $10 ba ma mbir ma soofee dama leen ne comprimé sàngam ngeen di jël dëbb ko boole ko karité wala lu ngeen xam bu ngeen ko diwee ci seen tànk yi seen war-waraan yooyu dana deñ te ba ma leen ko waxee da ngeen koo gis man Cheikh Gueye du ma mas a wax garab sàngam dina faj te garab ga du faj déedéet garab boo mën a wax nit ñi dinaa leen ko wax gu ma sëñ te wax itam nga xam ne jàngale wuñ ma ko ma di ko waxee dinaa leen xamal ne am na gu ma xamul it ma leen xaw ma ko waaye dem leen seeti seen deret yi hépatite bari na ci réew mi dem leen seeti seen deret yi hépatite bari na ci réew mi ku mu dal itam boo jokkoo ak ñun incha allahu da nga dem ba def sa test ñu ne la nekkoon na ci yow waaye nekkatu ci su boobaa nga def vaccination contre hépatite wala nga bàyyi noonu am na itam ñoo xam ne dañuy dem di def vaccination contre hépatite fekk seet nañ seen deret ba xam ne dalu leen waaye vaccination boobu dañ ko renouveler par fukki at yaakaar naa ne bu ngeen laajee docteur yi dañ leen ko wax yéen yàlla teel ci ñëpp te nu ko sellal wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu